أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokki julli di ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen wax na yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag dañ fi faral di fi joxe ay cours gratuit lu su mel ni lugatul arabiya ilmu nahu i'rab ilmul musdal al hadis miras arud yooyu yëpp insha allahu rabbi dinañ ko joxe ci cours yi ci seen bi matière yooyu yëpp insha allahu dinañ ko fi joxe par benn insha allahu la ñuy def bu ñu jëlee benn matière ba mu jeex ñu doog a jëlaat beneen matière bu ko defee nag bu fekkente ne yow benn ci matière yi wala yow lugatul arabiya soxal na la maa ngi lay ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo bi loolu mooy dooleel canal bi bu ko defee canal bi am doole suñu leçon tey nag moom la ñuy continuer waat ba tey léegi mooy ñu ngi ci tamarin insha allahu rabbi moom la ñuy jël parce que suñu leçon bi passé dars bi leen jëloo mooy darsu saamin bu ko defee fii lañ yemoon hadihi sayyaratu min al yaban wa tilka min al amerika fii lañ yemoon bu ko defee tey nag tamarin mooy exercice la ñuy jël tey awwalu mu ne ajib anil asilati al atiya moo tax ma ne tax chaque jour ma leen koy wax na ngeen xool seen bic ak seen kaye bépp leçon bu ñu joxe fii ngeen koy bind exercice yi ngeen koy defal seen bopp di ko xalaatal seen bopp loolu dina leen dimbali bu baax a baax ngeen mën a maîtriser lugatul arabiya parce que laaj ak tontu la laaj ak tontu nag soo koy bind ngay xalaat mu lay laaj ngay xalaat si ngay gën a mën a maîtriser mufradaat yi mooy kalima yi bu ko defee tey nag tamarin a tamrin al awwal mu ne ajib anil asilati al atiya na nga tontu si laaj yi di ñëw lii soo gisee lii yëpp ay laaj la dalay laaj léegi nag yow yaay xool sa kay ak sa bic nga bind ko nga bind lii ni nu mu nekkee ni laaj yi nga bind ko boo bindee laaj yi ba pare réponse yi laaj bu nekk nga indil ko réponse am loolu yow yaa koy war a bind nga indi ko bu ko defee nag ñun dinañ ci topp pour ma expliquer leen ko ba mu gën a leer parce que fii moom dañoo bëgg a jàngale affaire yi leer nañ mu leer ci ñëpp waaw muy débutant muy ku ci am mu xam dara wala ku xamul dara ñëpp ci yem l'essentiel ku nekk daal ku seetaan vidéo bi na nga ci jëlee yow na nga ci gis sa bopp daal moo tax mu ne man hadha ar-rajulu wa man zalika ar-rajulu man hadha ar-rajulu wa man zalika ar-rajulu man hadha ar-rajulu góor kii kan la ku góor kii kan la wa man zalika ar-rajulu ku góor kële tamit kan la man hadha ar-rajulu wa man zalika ar-rajulu ku góor kii kan la ak ku góor kële kan la xam nga jàng nañ ci ginnaaw mooy ismu ishaara man mooy haza ak zalika jàng nañ ci ginnaaw haza ismu ishaara lil qarib la waaye lil muzakkar jàng nañ ci ginnaaw zalika ismu ishaara lil ba'id waaye moom tamit lil muzakkar la xam nga fii ni dane man haza rajulu
bu nekkoon jigéen du wax haza day wax hazihi imraatu fii tamit bu nekkoon ku jigéen du la wax zalika tilka lay wax mais nag fii ji góor lay laaj bu fekkente ne góor lay laaj nag moo tax mu indi haza jàng nañ ko ci ginnaaw ismu ishaara lil qarib la zalika ismu ishaara lil baid la bu ko defee laaj bi boo ko bindee nii ba pare yow yaa war a indi sa bopp réponse yi wante nag dinaa leen indil yenn quelques réponses pour ngeen gën kaa comprendre par exemple nee na man haza rajulu wa man zalika rajulu ku góor kii kan la ak ku góor kële kan la boo indi réponse boo ko bind da nga naan haza rajulu taajirun wa zalika rajulu tabibun haza rajulu taajirun wa zalika rajulu tabibun par exemple mooy si leçon bi haza rajulu taajirun wa zalika rajulu tabibun réponse boobu mun nga kaa teg fii mu nekk réponse question bii nii man haza rajulu wa man zalika rajulu nga ne ko haza rajulu taajirun wa zalika rajulu tabib comprendre ngeen na bu ko defee ñaareelu laaj bi mooy masmu taajir ma ismu taajir lan mooy turu jaaykat bi lan mooy turam ma ismu taajir jaaykat bi lan mooy turam boobu réponse bi nga ne ko ismu taajir mahmud jaaykat bi turam mahmud la loolu mooy nekk réponse am ñetteelu laaj bi mu ne masmu tabib ma ismu tabib lan mooy turu docteur bi turu docteur bi naka la boo indee réponse nga ne ko ismu tabib Saïd wasmu tabib Saïd turu docteur bi Saïd la Saïd noonu la docteur bi tudd arabi mooy question ñeenteel laaju ñeenteel bi mooy min ayna sayyaratu tabib min ayna sayyaratu tabib oto docteur bi fan la jógee boo indee réponse nga ne xam nga dalaa laaj mu ne la min ayna sayyaratu tabib nga ne sayyaratu tabib min al yaban hazi sayyaratu min al yaban wala sayyaratu tabib min al yaban mooy oto docteur bi Japon la jóge oto docteur bi Japon lañ ko defaree foofu la jóge laajeelu juróomeel bi mooy alxamis mu ne min ayna sayyaaru taajir waaw moom la ñu joxe léegi min ayna sayyaaru taajir nga ne sayyaaru taajir min al yaban oto jaaykat bi tamit ya américain la jóge Amérique boo neexee nga ne xam nga fii si kaw dale neen min ayna sayyaratu tabib oto docteur bi fan la jóge nga ne ko sayyaratu tabib min al yaban oto docteur bi Japon la jóge fii tamit même question la mu ne min ayna sayyaratu taajir oto jaaykat bi fan la jóge oto jaaykat bi fan lañ ko defaree nga ne ko sayyaratu taajir min Amerika oto jaaykat bi mu ngi ko defaree Amérique bu ko defee lii nii bu ngeen ko bindee nu mu mel nee nii jumla yëpp laaj yi yëpp su ngeen ko bindee nii après ngeen bi defal seen bopp exercice yi ngeen xalaatal seen bopp ngeen defal seen bopp exercice yi dina leen dimbali bu baax a baax waaw ñu ngi leen ñaan ngeen dooleel seen bi bu baax a baax ngeen dooleel seen bi ni ngeen koy doolelee mooy ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo yi bu ko defee bépp vidéo bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi ngeen mun see jot en temps réel léegi nañ continuer si laaji ba léegi mu ne ayna baytu taajir ana néegu jaaykat bi
ana néegu jaaykat bi ana néegu jaaykat bi bu la neexa booy tontu nga naan baytu taajir nga ne baytu taajiri xalfal madrasati baytu taajiri xalfal madrasati baytu taajiri xalfal madrasati fii nee na ayna baytu tabib ayna baytu tabib ana néegu docteur bi ana néegu docteur bi boo koy tontu da nga naan baytu tabib xalfal madrasati wala baytu tabib amaama al madrasati mooy néegu docteur bi mu ngi ci kanamu jàkka ji wala néegu docteur bi mu ngi ci ginnaaw école bi léegi mun a iqra waktub question yi fii la yem question yi fii la yem question yi yëpp dala kaa laaj léegi yow yaa koy bindee nii question yi nga bindee ko nii nu mu nekkee ci cahier après nga xalaatal sa bopp réponse yi nga bind réponse yi tamit ci sa cahier bu ko defee loolu dina la dimbali bu baax a baax nga mën a maîtriser langue lugatul arabia gars yi abonné leen nag ci chaîne bi ngeen dooleel ko bu baax a baax loolu am na solo lool léegi mun a iqra waktub na nga bind na nga ko jàng te bind ko nu mu melee nii nu mu mel nii na nga ko bind ci sa cahier nga ciy jàng nga koy répété ba nga miin ko loolu di la tamit dina la dimbali bu baax awalan mu ne haza alwaladu xaalidun wa zalika alwaladu muhammad haza alwaladu xaalidun wa zalika alwaladu muhammad mu ne haza alwaladu xaalidun xale bu góor bi xaalid la tudd wa zalika alwaladu muhammad waaye xale bu góor bale muhammad la tudd haza alwaladu xaalidun wa zalika alwaladu muhammad mu ne haza alwaladu xaalidun xale bu góor bi xaalid la tudd wa zalika alwaladu muhammad waaye xale bu góor bale muhammad la tudd mu ne haza arrajulu mudarrisun wa zalika arrajulu muhandisun haza arrajulu mudarrisun wa zalika arrajulu muhandisun mu ne haza arrajulu mudarrisun mu ne ku góor kii jàngalekat la maître la wa zalika arrajulu muhandisun waaye ku góor kële ab ingénieur la haza arrajulu mudarrisun ku góor kii nii prof la jàngalekat la waaye wa zalika arrajulu muhandisun waaye ku góor kële mooy seen fële te mu sori kooku ingénieur la mu ne haza alkitaabu jadidun wa zalika alkitaabu qadimun haza alkitaabu jadidun wa zalika alkitaabu qadimun mu ne haza alkitaabu jadidun mu ne téere bi téere bu bees la waaye wa zalika alkitaabu qadimun waaye téere ba damay gis ci kanam boobu téere bu yàgg la moo tax mu ne haza alkitaabu jadidun téere bi téere bu bees la waaye wa zalika alkitaabu qadimun téere ba leen nekk te mu sori ma téere bu yàgg la mu ne hazihi sayaaratu li aliin wa tilka li xaalid hazihi sayaaratu li aliin wa tilka li xaalid mu ne hazihi sayaaratu li aliin oto bi aliw moo ko moom ku tudd aliw moo ko moom waaye wa tilka li xaalid waaye oto ba leen nekk ci kanam te mu sori kooku xaalid moo ko moom ku tudd xaalid moo ko moom mu ne haadihi sayaaratu li aliyin oto bi aliyu moo ko moom wa tilka li xaalidin waaye oto bale nekk ci kanam te mu sori ma tuuti kooku xaalid moo ko moom ku tudd xaalid moo ko moom moo tax mu ne haada albaabu maftuuhun wa zalika albaabu muglaqun haada albaabu maftuuhun wa zalika albaabu muglaqun mu ne haada albaabu maftuuhun buntu bi dafa tijjeeku waaye nag wa zalika albaabu muglaqun waaye buntu bale nekk ci kanam te mu sori tuuti buntu boobu dañ kaa tëj haada albaabu maftuuhun buntu bi dafa tijjeeku wa zalika albaabu muglaqun waaye buntu bale dafa tëju liman haadihi saatu ku moom montre bi kan moo moom montre bi nga wax hiya li abbas moo moom montre bi
Abbas moom montre bi ahaza al baytu lit tabib ahaza al baytu lit tabib ahaza al baytu lit tabib mu leen laaj mu ne la ndax néeg bi docteur bi moo ko moom ahaza al baytu lit tabib ndax néeg bi néegu docteur bi la ndax néeg bi néegu docteur bi la laa huwa al mudarris laa huwa al mudarris déedéet néeg bi jàngalekat bi moo ko moom laa déedéet huwa lil mudarris néeg bi jàngalekat bi moo ko moom mu ne ahazihi darajatu li ibni al muazzin ahazihi darajatu li ibni al muazzin ndax vélo bi vélo doomu noddukat bi la ndax vélo bi vélo doomu noddukat bi la mu tontu fii mu ne naam waaw vélo doomu noddukat bi la mu ne man haazal waladu xale bu góor bi kan la man haazal waladu xale bu góor bi kan la mu tontu ko mu ne huwa taalibun min as-siin huwa taalibun min as-siin moom étudiant la bu jógee Siin moom étudiant la bu dëkk Siin azalika al baytu jadid azalika al baytu jadid ndax néeg bi néeg bu bees la ndax néeg bi néeg bu bees la ndax néeg bi néeg bu bees la mu daal di koy tontu mu ne laa déedéet huwa qadimun jiddan néeg bi néeg bu yàgg la laa déedéet huwa qadimun jiddan néeg bi néeg bu yàgg lool la mu tontu mu koy waxaat fi mu ne hazihi sayyaratu min al yaban wa tilka min amerika hazihi sayyaratu min al yaban wa tilka min amerika mu ne oto bi mu ngi jugee ko yaban mooy Japon waaye wa tilka min amerika waaye beneen oto bale may gis fale moom mu ngi jugee ko Amérique lañ foofu lañ ko defaree hazihi sayyaratu min al yaban oto bi mu ngi jugee ko Japon wa tilka min amerika oto bale nag mu ngi jugee ko Amérique mu ne haza sikkiinu min almaniya wa tilka almilaqatu min ingiltera haza sikkiinu min almaniya wa tilka milaqatu min al ingiltera mu ne haza sikkiinu min almaniya mu ne paaka bi Allemagne lañ ko defaree foofu la jógee mu ne wa tilka almilaqatu waaye kudd bale ma gis nag moom min ingiltera moom Angleterre lañ ko defaree foofu la jógee haza sikkiinu min almaniya paaka bi Allemagne lañ ko defaree foofu la jóge waaye wa tilka almilaqatu min ingiltera waaye kudd bale ma gis kanam te mu sori ma tuuti boobu kudd mu ngi jiyee ko Angleterre bu ko defee mu ne la iqra al misal al atiyati summa hawwil jumal al atiyati mislahu jumle yi na nga ko jàng après nga échanger ko misaal mu ne la haza al kitaabu léegi noo koy def nga wax haza al kitaabu li muhammadin haza al kitaabu lii téere bi léegi nga wax nga ne haza al kitaabu li muhammadin téere bi téere muhammad la foofu laamul mulki nga fay dugal laamul mulki la ñuy wax li muhammadin laam boobu mooy laamul mulki moo tax mu ne laamul mulki mu ne haza al kitaabu téere bi mu jaw fii mu ne haza al kitaabu li muhammadin laamul mulki nga fay dugal mooy téere bi téere muhammad la mu ne haza tabib kii docteur la léegi dugal si min al hind nga ne haza tabibu min al hind haza tabib min al hind par exemple mooy docteur bi Inde la jóge haza tabib min al hind docteur bi Inde la jóge fii mu ne hazihi sayyaratu mu ne lii oto la léegi na nga si yokk lii boo si yokkee lil mudir nga wax hazihi sayyaratu lil mudir hazihi sayyaratu lil mudir oto bi directeur bi moom moo ko moom oto bi directeur bi moo ko moom mu ne zalika waladun kële na le xale bu góor la zalika waladun kële na le xale bu góor la léegi nee na nga yokk si ibnul mudarris nga ne zalika al waladu ibnu mudarris zalika al waladu ibnu mudarris mooy xale bu góor bale doomu jàngalekat bi la xale bu góor bale doomu jàngalekat bi la mu ne tilka saatu lale de montur la
tilka saatu mu ne lool lale montre la léegi nga yokk si mina Swisra. Swisra mooy Suède la ñuy wax Swisra nga wax tilka saatu min Swisra. tilka saatu min Swisra mooy montre bële Suède foofu la jógee montre bële Suède la jógee mu ne haza baytun lii néeg la léegi nee na nga jox si lil muhandis nga wax haazal baytu lil muhandis. haazal baytu lil muhandis mooy néeg bi néegu ingénieur bi la néeg bi néegu ingénieur bi la mu ne haza qalamun lii big la léegi nga yokk si laamul milk si abbas bi nga wax haza qalamun li abbas. haza qalamun li abbas lii biku abbas la lii biku abbas la wala nga ne zalika rajulun kële na le góor la nga yokk si muazzinu nga wax zalika rajulu muazzinun mooy ku góor kële mooy noddukat wi ku góor kële noddukat la mu ne hazihi baydatun mooy lii nen la léegi nga yokk si kabiratun nga wax hazihi baydatun kabiratun mooy nen bu mag la nen bu mag la mu ne haza mindilun mooy lii nii ab sarbet la léegi nga yokk si wasixun bi nga ne haza mindilun wasixun mooy sarbet bu tilim la sarbet bi tilim la nga ne hazihi haqibatun mooy lii nii saak la lii nii ab saak la nga yokk si lil mudarris nga ne hazihi haqibatun lil mudarris mooy lii nii saaku jàngalekat bi la incha allah xam naa fii la ñuy yamalee tey suñu leçon bi di leen ñaanal yàlla jàmm di ko sàkku si yéen di leen wax ne ngeen doole seen bi ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partage vidéo yi bu ko tafee bépp vidéo bépp leçon bu ñu mën a dugal incha allah si biir canal bi di Arab TV ngeen mun kaa jot si en temps réel. haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa incha allahu rabbi.